بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وسلم تسليما ورضي الله عن ألقان القب المكتوم والقاتم محمد مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه بوكي جولي بوكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله نيغ لين دي ييغال غودي ليلة القدمية بيغا خامني نيغ كو باخو ديكو ديف في سي ميرنا باي سي بونتو شيخ حسن ديم تا مولانا شيخ حسن ديم تامبلي وون كو ديكو ديف سي دوندام ياغون ناك مو ديكو دوندالي تا لامبي توكلور ولا سي تاتابايا diko def ci digënté ñaari jaakaay tukulor yi la bi depuis 81 wala 82 la ko commencé on diko magal ba nim fi baye ko domam khalifam mohammedul kabir ak rakam ak mbolim talibé yi ak soppé yi diko continuer ren nak ñu ko nara amal la 27 inshallah octobre bi di ñew ñu ci ho mbolim talibé yi mbolim muqaddam yi mbolim soppé yi mbolim julit fuñu mëna nek rek ñu ngi leen di wax ne guddu gu am importance la guddi go xamne cheikhou tidiane mo waxone buñ xamone li ci nek danañ ko def muy fet ñu diko fetu ci at bu nek ñu ngi koy fasiyene fet nak diko bëgg bok ak mbolim soppé yi mbolim am di jamm yi bëgg ko bok ak mbolim julit yi fuñu mëna nek ñu ngi leen ci o di wax ne guddi gu ñëriñ la guddi gu leer la guddi gu teranga la guddi xam xam la insha allah kep ko fi ñew da nga yokko sa xam xam ak sa mbeugël ci cheikhou tidiane radiyallahu anhu da nga ci yokku yet ci gëna xam tariqa bi mbokki muqaddam yi ak mbokki talibé yi ñu ngi leen di o ci bis bobu ci guddi gogu nga xamne suñ guddi la na ci ñepp ñew ta parafito and ak mbollem seen katan ak seen man man ak seen am am yep nañ ko financer ci bes bobu ci guddi gogou fexé bam xumbu lol ma sha Allah ben talibé dess mayu ngiat kenn ngand dal hoté bi dal hoté serigne bi la talibé nak buñ ko hoyé hoyji moko war kon fa sakir fa ina zikratan fa al mu'minina ma ngi len di fatali hoté bobu di len ci ho ndigalal serigne bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن القب المكتوم والبرزخ المخزوم أبي العباس سيدنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه عن خليفته ووارث سره وصاحب فيضته شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا شيخ الحاج إبراهيم رضي الله عنه بكو السنغال mbokam adina kep ko xamne yaangi ñuy siwul ci Saloum TV ñu ngi lay nuyu ci nuyu l'islam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di wax rek ne ñewat neen benen yoon gannaaw buñu yalla maye tawfiq bañ sepp jëm ci guddi gu tedd gi nga xamne moy leela katmiya guddi gi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radhiyallahu anhu yegon ci maqamam bu kawé bobu di maqamam de nga akatmi muy may gi gëna mag ci may Cheikh Tidiane nga xamné fofu la yalla tebbalé ay talibem ba lepp luñ bëgg ci yalla yomb na len wayé timit may yuñ am ak jéglé yuñ am yépp ñu ko amé ci barké maqam bobu nonu ak martaba bobu nga xamné yalla jéglé lu ko lu may Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radhiyallahu anhu muy leela katmi gog nga xamné timit yalla defna jaarale ko ci kiko feñal ci rew mi diko fetu fetu bu melni dajale ci nit ñi fatali len ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radhiyallahu anhu gel na ci xamal kan moy cheikh lan de nga ak tariqa bi koku moy wali yalla bu kawé bu baax bu bu sel bobu khalifa la ci tariqa bi warisul muhammadi la kom niko serignam niko serignam sedale di seydi moulay cheikh hasan dem radiyallahu anhu mu koy doxal ci dundam muy koy def muy beusi sante yalla ndax wa ma bi ni'mat rabbika fa hadith yalla mo ne say xewali borom bi nang ko di waxtane momit mu defone ko muy occasion bo xamne tamit dina ci jangale tariqa bi kon ñi ngi sante yalla ba nga xamé ne sepp neen jëm ci muy ñaar fukki fan ak juroom ñaar di 27 octobre ñu ngi ñaan yalla yalla ñu ci yalla agale nga xamne ba lañ ci yëkëti benn jéggu muy khalifa bi di ñëk def muy cheikh mohammed kabir dina and ak njabot gi ak mbokk talibé yi ñu dem ci khalifatu mawlana cheikh al islam di seyd ahmed tidiane yalla yalla yok ko may te yalla guddal fanam te may ko wër dem ci mom bessel kolere waye te bessel ndigal ci woyal bes bobu nonu mu ñaanal ñu alhamdulillahi rabbil alamin bessalat ndigal lool nonu waye timit
woyal ci leer ak mboot ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di ci on ak mbollem jaamu yalla yeb ci ndigal Cheikh Mohamed Kabir gannaaw bo xamé né ñima jitu ñoom liñ warona wax wax nañ ko waye ñun ci lamini bu lamini Cheikh Mohamed Kabir lañuy waxe mais mu ngi o mbollem serigne ci mu ngi o mbollem muqaddami mu ngi o mbollem dengere talibé yi mu ngi o mbollem mbokk yi ak xarit yi dengere ci bëss bu nga xamné mom moy leele kat mi te bëss bi yalla def na ci xass yi mbollem kuy tew kat mi xam nga né amna lu fi yalla li ci yalla di feñal ci ñu bari nato nañ ci nangu ñaan am ay soxla yo xamné indi nañ ko ci bëss bi yalla fakk ko waye timit ñeel jëlé fi xam xam ndax bëss bi bëss xam xam la buy door bu ba mi jeex ding fa deg ay buror yo xamne ay urus yo xamne urusi ngalame xam xam la ni nga xamne non la ko don wajuru tedd wi don woyele muy Mawlana Cheikh Hassan Lem radhiyallahu anhu ba legi dara soppe ko wuji yalla def nak alhamdulillah ki nga xamne moy taxawé guddigi di Cheikh Mohamed Amin ñukay ñaanal wër da nga da ak tal di ñaan tawfiq timi taw yalla defal ko tawfiq defal ñuko bam teew ran ci jotay bi nim ko ran defé mu def ko ci dundal ko ci xam xam waye dundal ko timit dengale ci ñu jakarlo ak jëmum ji tedd gog nga xamne dina ñu fatali Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radhiyallahu anhu Mawlana ñu ngi o mbollem xarit yi mbollem soppe yi ñaanal yalla mbollem kuy ñew yalla defal ko tawfiq mu ñew tew ci te ku ñew timit haaji bo fi indal yalla ko yalla faj ni ñu daan yalla di ci woné xarbaax yalla ñu jallo won xarbaax bu ko upp ci barke bañ radhiyallahu anhu barke sir ahmed tijani radhiyallahu anhu waye timit barke yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci barke ki nga xamne timit mo sunnal sunna su rafet ci Mawlana Cheikh Hassan Lem radhiyallahu anhu yalla ñu yalla defal tawfiq yalla ñu jagg ak jamm le 27 octobre la bu soobe yalla assalamu alaikum wa rahmatullah ربنا وسلم مولانا وفاد بالخير لنا وأمم مولانا.